asalaamaaleykum wa rahmatullahi taalaahu wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi toogaay bu yàññi bi su ngeen ko gisee ngeen xam ni lislaam wooteeti na cant yu am solo yoo xam ni Serigne Bass Bamba Xewal daan na ko amal at mu jot ren ñu jàpp ko yemboog le 7 décembre incha allah rabi fii ci Parcelles Assainies yemboog li nga xam ni moo di almeer yi janoog buntu këram. cant googu nag su ngeen ko gisee ki nga xam ni moo di Serigne Bass Bamba Xewal da koy organiser di ci delloo njukkal sangam bu tedd ba ki nga xam ni moo di Serigne Saliou Mbacké muy yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg Serigne Bass nag nekk nit ku baax nit ku yiw nit ku am yërmande ci jaamu yàlla yi ba tax na bis bi mu jël ko jagleel ko askan wi ngir bëgg kenn ku nekk daal di cay gis boppam incha allah rabbi dañ leen di bàyyi ak soxna Ndeye Fatou mu dikkal leen ci programme bi ana naka lay demee. macha allah tabaarakallah dañoo am programme bu am solo suba si teel bu ñu xëyee jàpp 9h ñi ngi def li nga xamante ne seen yi mooy wàcc kaamil ak xasida ba tax na bu 13h jotee dañuy àndandoo def li nga xamante ni mooy berndeel yu am solo 17h ñu daal di dellu ca baas ba daal di def li nga xamante ni mooy wàcce kaamil ñaanal àddina si yëpp 19h ñu daal di ñëw waxtaan ci jëmm ju tedd mooy kan jëmmi Serigne Saliou Mbacké ba tax na 20h dañuy dellu bu ñu delloo dugaat ci biir kër gi def ay reer yu am solo ba tax na 22h dañuy ñëwaat def li nga xamante ni que ni mooy cérémonie officielle ci bu cérémonie officielle bi jeexee nag mooy jox kàddu gi soxna Ndeye Fatou. waaw kon nag woote baa ngi noonu bés bi ñu ngi ci woo soxna Aïda Saliou Thioune mu Cheikh Béthio Thioune di ci woo soxna Batoor mu Cheikh Béthio Thioune di ci woo soxna Adja Saliou mu Cheikh Béthio Thioune honorable député Fatou Ndiaye Adja Garmi Fall Assundooy fondation Serigne Babacar Sy Adja Ndeye Ndiaye mu Tamsir Diop Adja Soy Binta mu Ami Balla Tall Adja Diarra Loum Soyibu Adja Ndoose Ndiaye di ci woo bépp kuréelu xasida ak foo mën ci bokk di ci woo mbooleem daayira di ci woo mbooloo mu jullit. kon nag woote baa ngi loolu ku dégg sa tur ak ku déggul sa tur le 7 décembre fii ci Thiès cant Serigne Saliou Parcelles ci armeer yi jàkkaarloo kër Serigne Bass ñu ngi woo ñëpp nag ku dégg sa tur ak ku déggul sa tur maa ngi jox kàddu gi soxna maa jigéen. macha allah mbokk yi ñoo ko déggandoo cant ngaa ngi noonu seen cant la ku xam borom cant gi ki woote cant gi di Serigne Bass Bamba Xewal ku ko xam ko ci l'islam xam ko ci diine cant gi ñu di ko defee fi nga xamante ne nii mooy Parcelles Assainies unité 3 ci wetu armeel yi méngoo lool ak buntu këram le 7 décembre incha allah. mbokk yi jërëjëf kon nag woote baa ngi noonu ñoo ko déggandoo ña nga cay woolu ki nga xam ni moo di Serigne Saliou Touré représentant khalife général des Mourides Serigne Khadim Lo Gaydel Chérif Talibouya Aydara Baye Cheikh Seck Serigne Mor Gueye Sopp Nabi Cheikh Abdoulaye Gueye Oustaz Ibrahima Badiane ñu gën koo xam ci Iran Ndaw Oustaz Idrissa Gueye Oustaz Dame Sakho Oustaz Khalifa Kayre ak son excellence monsieur le président Idrissa Seck bu réew mi ñu ngi ko ciy woolu di ci woolu monsieur le maire Pape Bassirou Diop monsieur le maire Alioune Sow monsieur le maire Lamine Diallo monsieur Sidou Kounta monsieur Yankoba Diatara honorable député Abdou Mbaw monsieur Maodo Malick Mbaye mouvement Gëm Sa Bopp monsieur Abdoulaye Dieye mouvement Siggi Jotna monsieur Mbaye Gueye bu EMG di ci woolu ki nga xam ni moo di monsieur le juge Anas Camara monsieur Khadim Diop monsieur Lamane Fall monsieur Amad Diouf président AIC Cité Lamine Serigne Ndiare Dieng monsieur Modou Ndiaye Diop président des communicateurs traditionnels de Thiès ñii ñu ngi leen di woolu ci bis bi ñu daal leen di bàyyi ak Serigne Bass Bamba Xewal mu defal ñu ñaan ñu dem ba bis ba incha allah. mbokk jullit yi comme ni ngeen ko waxee nii rek noonu la amee cant gi nag kenn moomu ko Serigne Saliou Mbacké moo ko moom ndax defal nañu loo xam ne maanaam yàlla jël ko jox ko Serigne Saliou mu jaarale ko xewal goo xam ne yàlla da koo jox Serigne Saliou mu jaarale ko ci loxoom mu jox ñu ko ñu nag yëg bis bu nekk nag dañ koy sant waaye nag bii dañ ko bëgg a fësal comme nañ ko doon fësale maanaam li ñu tàmbali 1988 ba léegi ñu ngi koy def ndax cant gi dafa am misaal bu ci nekk ndax 1988 bi may def cant gi dañ ma abal yëre bu ma sol maanaam lépp lu dem ci cant bi dañ dama koo màjjal tey nag bu ñu demee ba mën a dajale as tuut maanaam di ko def maanaam di ci rey ay gàtt yu bëri jàng fi ay kaamil yu bëri jàng fi ay xasida maanaam ñëpp bég ci Serigne Saliou rek lañ ci jublu kon ñu ngi ñaan yàlla nit ñi yéen ñëpp ngeen ñëw santale ñu Serigne Saliou amul Tidiane amul Xaadir amul Layen amul Ñaseen ñëpp lañu woo maanaam bépp nit boo xam ne rek maanaam mën naa sant rek ñu ngi la woo pour nga santale Serigne Saliou rawatina nag suñu mbokk cantaako ni yéen ñëpp ñëw leen ñu ànd sant Serigne Saliou yàlla def ñu fekk ko ñun ñëpp
te buñ ko fekkee yàlla ñu ko teewee ay déwén yu bëri sëñ Bass Bamba Xewal moo leen di woo yéen ñëpp képp ku ma dégg rek invité naa la woo naa la fii ci Parcelles Assainies ci wetu armeel yi ci bayal boobu boo ñëwee maanaam xéwal yaa ngi fi maanaam ñaan yaa ngi fi waxtaan yaa ngi fi di ngeen fi gis loo xam ne daal ci Serigne Saliou wala ngeen dégg ko fi dina yéeme lool jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou jërëjëf Serigne Saliou